assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki lislaam yi ñu ngi leen di nuyoo ba gën a tedd gën a matale muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw ba nu sante yàlla borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ñaan feebar bii nga xam ne moo dugg ci réew mi sunu borom jëlee ko fi ca nam gën a gaawe ñaan yàlla mu musal ci bépp jullit te bañ fa yàq dara di ñaanal mboolem xalifa général yi nekk ci réew mi yépp ak ñi taxawu diine ñépp ak fu ab jullit nekk ginnaaw loolu ngeen ànd ak seen mbokkum julit seen mbokkum taalibe al ustaad Massamba Syll mu fas yéene ànd ak yéen ci tomb bu am solo bu jëm ci yóbbalu koor mboolem lu aju ci koor ay atteem ya ci aju yépp xam ngeen ne koor ñëw na agsi nañ ci daanaka bu ko defee ñu ci ànd ak Touba yëgle moom lañ ci àndal seeni ko tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin kon dee leen ñu topp ci Touba yëgle incha allah waxtu nekk ak saa yu nekk danañ leen dugalal lu jëm ci koor ak keroog weer wi di tàggoo incha allah